dal leen ak jàmm ñu xëy naka tàqañ di yéenekaay xëyandoo tàmbale ko L'Info yéenekaay moomee naka dikkaat na ci déclaration yu tàng jër yi nga xamante ni coalition Yewwi Askan Wi Benno Bokk Yaakaar ak Gëm Sa Bopp ñoom ñoo ngi koy jamono ji lu ñu mel naka moo tax yéenekaay bi ne danger sur les législatives ab danger naka am na de boo moytu naka législative yooyu naka dina boy ni boyet naka ndax yéenekaay bi xëy na ci artu wax ci Vox Populi tension boobee naka bu amee naka jëm ci législative yi jàppaleen naka kañu say ju baaraamu tuuba bokk nañ ca saa yi nga xamante ni si ñoo nekk ca conseil constitutionnel yéenekaay bi naka lu ji njaaka ñoom ñooy njaaka ndax jàpp nañ naka ñoom ñoo ne naka nañu doxalee ñu bëri jàpp nañ ne naka lépp lu tàkk ci réew mi ñoom ñoo ko taal loolee tax naka yéenekaay bi xëy naka rangale leen te xam ne naka lépp ñoom ku jéggi naka doxal nañ leen baaraamu tuuma ci biir yéenekaay bi naka Mimi Touré Benno Bokk Yaakaar Yewwi Askan Wi naka ak Barthélémy Dias ñoom naka nee nañ naka duñ leen may dara bu ñu bax rek ñu ngeer ko ay waay dëkk bi xanaa naka waay politique yi dañ koo bëgg a aaki moo ñoom Direct News loolee nag la ko waral du dara naka ndax ñaari cauchemar yu Macky Sall yi naka dal nañ ko éliminer muy kan Gëm Sa Bopp Bougane Gueye Dany ak Yewwi Askan Wi Ousmane Sonko lu ni mel naka moo tax ñu bëri naka di xirtu naka di wax ne naka ñoom lii ñu gis nag muy raam muy jëm sa ñàkk ba duñ ko nangu ndax bu fa amee kër du fa gaaw a génn lu ñu mel naka moo tax ñu daal waaw rek ñu tax koo génnee loolee tax naka yéenekaay bi ne naka le mercredi de tous les dangers ndax mercredi boobee Yewwi Askan Wi naka ci la fas yéene génn ngir manifester Benno Bokk Yaakaar ne daa koy riposter naka ndax lu ñu baax rek daanu ko ngeer loolee tax naka yéenekaay bi ne ndax mercredi bi naka du tàng jër source a Yewwi Askan Wi la xëy dalal naka nee na moom dina wax ak askanam naka jarul sax ñuy sonn buñ ko autorisé ak buñ ko autorisé yëpp dañuy wax naka loolee naka yéenekaay bi xëy na koo fësal maanaam daal ab xirtu wala ab fipp rek dañ bëgg a am rek ci loolee nga xamante ne bëgg nañ koo def ni ki ëllëg di am marche deuxième marche naka ni ki le 14 la ko war a amal diggante Madiambal Diagne ak ki nga xamante ni mooy juge Téliko ñoom ñaar ñoom naka le 14 bi naka la ñu war a leeralaat seen mbir gannaaw naka bi ñu dëkkee di gangaanse ak tamante dem coow loolee nag ak la ko waral des élections législatives nag ab contentieux préélectoral am na ko ubbil yéenekaay bi di critique naka mu koy dalal rek moo di juge dem la mu wax rek moo dañoo wañ doq loi bu Sénégal bu baax a baax lu ni mel naka moo tax ñuy def ku nekk la ko neex expert électoral bi di njaga si la mu xamle rek moo di sookulu république moom si jamono ji moo ngi nërmelu bu baax a baax ministre de la justice ne na cour constitutionnelle nag nee na la mu wax rek moo di li yoon dal dee tëral ci biir yéenekaay bi soxna si Touré di Aminata Touré ki jiite naka tête de liste naka Benno Bokk Yaakaar ci élection yi la mu xamle rek moo di ab réplique di ab tontu bu saf sàpp naka danañ koy di si mercredi bi ci waa coalition Yewwi Askan Wi bëgg a manifester ci dëkk bi ci jamono jooje naka jàngu bi naka waa église bi nag naqaru lañ bu baax a baax jafe-jafe yi nga xamante ni si mooy dal ci kaw askan wi li ci mel ni violence corruption mensonge di wax lu amul naka loolee def naka di jàngoro yoo xamante ni waa église bi naka dal dinañ koy joxar bi naka teg ko ci taal bi waaye itam di soññaan ndaw ñi ñu gën a bàyyi xel bu baax a baax ak seen ngëm-ngëm lii quotidien ne duel opposition ak régime bi naka sukki ëllëg ak jàmm laay tàmbali ndax campagne boobu naka fi ñu doon yi dina tàmbali ni ki ëllëg ndax nag nee nañu daal fi ñu doon yi duñ leen may dara fu ñu yàkkee seen nak rek ñu daal di koy yàkkee le quotidien yéene kaay dikkaat ci parti yaay doomu yaay ñi laan jey jogoy ji naka parti socialiste boobee nag ci jamono ji xajam na lool de coow laa ngay bari de vers de tension nag la ko yéene kaay bi tuddee ndax frustration yi gannaaw naka ba ñu gisee naka ñu tabb sa ñoom ngir rek ñu dem ca penc ndaw réew ma dafa tuuti lool ñoom naka ñu amal waxtaan Aminata Mbengue Ndiaye naka Mamadou Wan ca la dal dee gedd rek na génn na bokkatu naka ci yëf ya ndax gis na ni naka yëf yooyu nem nañ ko tëralee naka dafa jeng dafa jaaru ci yoon lu ñu mel naka moo tax mu delloo leen seenub yëf yi kay moo ngi ci libération yéene kay te mënu la dërwaat naka gannaaw bi nga xamante ni si moo nga ca l'hôpital di faj naka te moom naka waruta faj ab médecine illégale la doon def nag docteur Moussa Fall naka moom depuis 2018 ak léegi moo ngi exercer métier boobu ganima lan kon te jot naa lor ñu bari ubbil yéene kay bi di libération moom naka niki démb la ko waa dig dal dee interpellé naka muy consulter ab patient boo xamante ni mu nga jóge woon ca Kaolack nga ni moom naka pour mu dédouaner boppam naka mise en cause boobee nag da doon bind systématiquement ay analyse waaye itam ay cas yu compliqué yoo xamante ni si moom la doon am la mu wax rek moo di passion moo ko dugal ci boobu médecine passion ak médecine tension mètre type de prélèvement ay ampoule injectable cliché yu radiographie loolu yëpp nag la enquête yi daal dee fekk naka gannaaw bi nga xamante ni si moo ngi woon ca clinique am ba fare ca Liberté 6 ca réewum Sénégal faux médecin faux douanier faux enseignant cay lii faux rek ay fu ñu jëm ak jafe-jafe askan wi ñoo ko déggandoo jàngeen jëf bu ëllëg